dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche de notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. dafa am benn borom xam bu ñuy wax sax mal ay neen mooy mag yi sax Sadio bi ngeen dégg dafa téléphone juróom benn bayit wax ni yii sabab wërsëg juróom benn mbir la yëpp sax na ci alxuraan waaye nit ñi dañ ko xamut asbaabu risqi sittatun muhaqqaqa tuqan tawakkulun salaatun sadaqa kadaka al istigfaaru wa taharruku wal kullu fi alxuraan jaa mudraku mun léegi yii sabab wërsëg juróom benn la yëpp sax ci alxuraan waaye yàlla moo ci jëkk alxuraan wax ci yàlla wax ci alxuraan ni wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yahtasib tawakkul suñu borom wax ci alxuraan wa man yatawakkal ala llaahi fa huwa hasbuhu julli fonk la ko sa njaboot day yokk wërsëg wa amur ahlaka bis salaati wastabir alayha laa nasaluka risqan nahnu narzuquk sadaqa sarxe dafay yokk wërsëg suñu borom wax ci alxuraan wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru raasiqiin kadaka al istigfaar bari looy jéggalu yàlla dafa bokk ci li may wërsëg mu ngi alxuraan moo wax ci yàlla moo wax ci alxuraan ni fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana gaffaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniin kadaka al istigfaar mu ngi war taxarruk nag mooy yëngatu famshuu fi manaakibihaa wa kuluu min rizqihi la alxuraan wax mu nag sunu réer nag moo tax mujj boobu nga xamante ni mu yëngatu bi képp dañ jàpp moo li may wërsëg fekk juróom benn yëpp li may wërsëg waaye nag sunu réer moo tax ñu jàpp ci mujj bi képp di ci sonn moo tax mun laa kinnanaa li jahlinaa lam naamali illa bi ma yut'ibuna min amali mel ni kon sëriñ bi kon dafa doon ragal yàlla mooy bopp bépp xikma moo dajale bépp yiw boo bëggee xam-xam baa nga bëgg wërsëg baa nga bëgg mucc baa nga bëgg teraanga lu ci ne rek dama nga ragal yàlla waaye nag ragal yàlla lan mooy ragal yàlla nag mu ragal yàlla nag bokkut ak nag ñu ragalee gaynde baa nga di ko ragalee xaj bi màtte baa nga di ko ragalee dof buy dóore bokkut ak ñu war ragal yàlla topp ay ndigalam lay tekki ak bàyyi ay tere kon ragal yàlla bokkut ak ragal mel ni kuy ragal ak gaynde baa ñuy ragalee xaj bi màtte baa ñuy ragal dof buy dóore loolu façon bi ñu ragal yàlla ku bari da ngay topp ay ndigalam bàyyi ay tere mu wax it ni ñetti martaba la am moom ragal yàlla benn bi mooy bi fegal nit ki lu koy taxa sax ci safara te mooy tawxiid bu ñaareel bi moo lay fegal lu lay tax a dugg safara doon fa sax muy mooy yàlla yi ci desaat yu bokk rek bokkaale bi ci des nag mooy moytu lu dul suñu borom kooku ci tasawuf lañ ko jàng kon day mel ni ñetti martaba ragal yàlla yooyu da ko teg rek ci liimaan ak lislaam ak lisaan liimaan bi ñu ko waxee mooy ragal yàlla gi nga xamante ni di dox si diggante ak sax ci safara bi ci des mooy ragal yàlla gi nga xamante ni di dox si diggante ak tàbbi safara ak doo ci sax bu ñett bi nag mooy tasawuf te mooy moytu lu dul yàlla tabaraka wa taala kon loolu la leeral ci mbirum at taqwa mel ni kon tomb ñaareel bi mooy sàkku xam-xam mel ni ginnaaw bu dénkee ne ragal yàlla ñu laaj ko lan mooy ragal yàlla mu ni mooy topp ndigal bàyyi tere daf mel ni dañ ko laaj ne ko kon naka la ñuy topp ndigal yi ak naka la ñuy bàyyee tere yi mu xam leen topp ndigal li mënta nekk te dangaa xam li yàlla digle ba noppi xam li muy tere te xam googu mënta am ci loolu ngay sàkku xam-xam ci li ëpp moo tax li war ci jaam bi mooy mu jiital xamlu doog a jaamu ji yàlla Imaam Xasal dafa wax ne xam-xam ak jaamu yàlla di ñaari gànjar lañu yoo xam ni lépp looy gis maa ngi di ko dégg ci àdduna mu yàlla bi mu yónni yonent yi téere yi mu wàccee mu àllafaat yi borom xam-xam yi ci taalif ak waaraate yëpp de
ñaar yi képp moo ko tax a jóg muy xam ak jëf xam-xam mu wax sax ni xam ak jaamu yàlla sax nag moo tax suñu borom bind asamaan yi ak